Donc, ci résultat wu lek lay genn dom ju bax ci résultat wu lek lay genn ndax dérèt jeexitu lek moy sos ciéri ci la li yalla di bind nit di genn bu ñaar ñu wara and andé ci lay bind ci mu wara bind motax toujours benn goor dalan ma benn goor dalan wax naan yow yalla lima lek te xam fu mu joggé yalla na ma bérel dérèt joju bu dess ci man way yalla bo mu ci bindal dom ya la taxuni bima sharibatu al-uruq wa khalat al-ama ya la lek na lo xamni da tay suma fi dalu ci deret joju dal beral mako ba dom ci djubbe ya ay ñun duñu ñaan ñun dañ am dom rek kefu ma tan di ñi ngeen gis ñuy bax ñepp seen waju dañu ñaan bu du non dalu ñepp ben lay dal waye seen waju dañu ñaan xam nga damay wax ni leg leg ñi sey sax ñew ba ci bir kër gi ñu ne ko gor ki dig na ko lo amul buma la takke dana la defal na nga tak ko gisul dara motax toujours da nga nan bu tare tok bo mu dik nga ni allah nga ñaan yalla yow yalla ki de wax nak mom bu dugg sen bima ko waxol bima ko digol yep nak yow rek la ci yow la ko yalla momi mu ne yalla ci bir toga yow ki de dik na ma bu nek yow yalla yalla nga ko sutural ba sama yaakar yi wajur baña tass Oui, oui, amul dom di jigen dom di goor motax mom mala mo so muy wax ni murat la murat mo xam nga yalla dafa am ñepp ñenti façon nit yu mu garder ko xamni ki amul dom day wut wetal mu ni yalla may ma kuma wetali ko dom wetal da na am barke nak mais dom wetal nga ñaan ñaan nga dom di wax amna ko xamni dom ju ko donu la ñaan yépp ay yalla un metti lenako waaw la tazer ni fardan wa anta khairun warithin bon bay mu wet fi tolu ni man wet na ah man yalla man rek la bay am ci dom ju gor te bu mo fi joge jigen day sey keur gi dina wet bu am ko fi tok kon may mako fi tok ak ñi nga xam yalla dafa leena defal ba pare ñi xam yalla dafa leena defal ba pare tek ci gëdd mu jox la c'est même Seydou Hadji Malick bi nga xam man su fi tok na lu yagg amul dom te mu jup ni dom yu jigen yëpp dañuy sey ñu ñaan yalla ku wétt ni mam sefet waye boole ci nak na nek ko xamni ki yalla ko defal bopam mu prévoir ay nit juroom ñaari nit jox leen ay dox ñu fanano def istikhar mom mu bok ci ak benn nit muy juroom ñent ñi leen nañu sayyidna cheikh la wétt liko ñi leen nañu rasulullah la wétt liko motax mom ci ñaan ga bu tolo ci ruko da fay wax ni allahumma comme niko sunu borom subhanahu wa ta'ala waxe yo yalla may ma ci señu bax ni nga defal ko xamni ki bu ëllëgé ci bir dana ma mëna taxaw mo fi joggé mu mëna ma sawé ëlëk sama digënté gëm fay am